أعاذني الباقي من الشيطان عندما ما رياب في الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عندما ما رياب في الأوتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المتين وعلى آله وصحبه ظهر رضوان وطبين مبوك جلدي جناب بن سنطة يالا جلدي نبي صلى الله عليه وسلم ومي بالاق نيب لين بالاق جلين ndokk ci bis bi nga xamanteni moy bisu magal bi nga xamanteni ay suruna muharram moy bis bo xamanteni bisu fatale ko ak ñaan la cheikh ibn sahal kadim badola tay nak ñu nek ci keur fi li jëwëm ci yoonu serigne touba moy serigne cheikh wala mbacke ci am mbacke bo xamni gën ko xam serigne cheikh wala mbacke nek ci diko dundal fi mu am jota bi laajat yenen liggey yo xamanteni amon na ci ci liggéeyam dara ji ak yëngu bi nga xamanteni am na ci wane na rek serigne cheikh walum xam xam ñu ko ñoré ñi nga xamanteni non la ko fonké ba tax mu taxawal ci biir dara yi comme ni ko ñëpp xamé def ay école def ko moderniser ko waxé wala ci mu def ko nga xamanteni dafa samonté ak dara ci doxine wa ak ci jang mag lepp ci xalé yoy difa jangé nek ci ay daara yu fassanti ko melni ki daara Touba Malem melni ki daara yi Touba Wilingara ay xalé yu am gam jambaré nek fa waye serigne bi nek len di len tété wala len ki jangale kat lolu man na ci jox fi ndax man ma fa jëk tambali école programme école bi ci 2010 dañ ko fa tambali won fekk boba alquran rek lan dan jang waye dañ ñëw def ko ñëw boole ko jangum alquran ak jangum école bi boole wat ci jangum majalis ba daw ci daw rek lan génné faw ju ñëk génné ñu am bak ci école bi ci jëg ci daara joge mu doon résultat yu am solo xamanteni xalé ba ma nga fay jang alquran waye ma nga fay jang majalis waye ma nga fay jang jangum programme école ba nga xamanteni bagu état bi ñi ci présenté woon ñun ñëpp ñun ñëpp la yàlla dogal ñu am ci sa daara jëlan nekk mu doon mbir moo xamante ni warees na ko ci roy ci wàllum daari tarbiya daari tarbiya di génne ay cadre yoo xamante ni foo leen yónnee ci wàllum liggéey ñu defal la ko na nga ko bëggee waaye su fekkee ne ci wàllum xam-xam laat ñu taxawal la ca wala ñu tontu la ca na nga ci bëggee mu doon ñoo xamante ni jàng nan ba àgg ci wolam ci wàllu majalis bi xale bi buy tàmbalee jàng di bu commencé jàng école bi ba am ci ñaareelu at ba daanaka ci lay tàmbalee majalis bi xam ne bu tàmbalee majalis bi ci tasawuru sixaar joxaru nafis téere sëriñ bi mu di ko jàng ñu amoon ko benn barnaamij boo xamante ni moom lañ koy defal nga xamante ni par classe lay doon classe benn bu nekk ñooy tolloo benn niveau boo xamante ni moom la ñuy jàng ci majalis yaani bu ne awal ibtidaay ya ibtidaay awal ñoo yem benn niveau bu fekkee ne ibtidaay saani la ñoo yem benn niveau nga xamante ni kii jàngale majalis du metti ci moom njàng mi du metti ci moom nga xam ne mën na jàngal mbooloo mu bari wala kenn ci diggante bu néew la koy jàng yaa ne ci waxtu néew a néew ci la koy jàng mu doon programme boo xamante ni bu nasu la boo xam ne tajriba na ko gis ci ay résultat xañ na dañuy bañ yaatal ak jëndal ji waaye am nañ ci ay documents yu bëree bëri yoo xamante ni loolu lañ koo liggéey ngir yore na njàng li ma nii lay demee bu demee ci wàllum école bett xale bi buy dog di dugg du tàmbalee jàng arab li muy def mooy day jàng alquran bu dee jàng alquran ba niin ko soit que mu wàcc wala mu xaajal ba mën a ba xaw a dëgër ci alquran bi nga xamante ni fer na jëg yëpp xam ne école bi li mu wax 6e 5e dafa am ni tahdir awal ak tahdir saani dafa am li ñu def mooy ibtidaay awal la ñu tàmbali ibtidaay saani xam ne cycle primaire bi ñaari ñeenti at lay doon léegi mu doon 6 ans 4 ans lay doon après xale bi am CFA noonu lañ koy programme bu dee ci majalis boobu comme ni ma ko waxee dañ ko jàng ba àgg maqaamako xar jàng ba àgg suara jahiliya waaye di jàng
fa ag ñi nga xamanteni moy alfiya xale yu bare bare ñi fa nek jang nañ téré yu mala wax mu doon lu am am solo xana xale yoy wax doon fa joggé ba nga xamanteni am nañ bak ñene ñi ngi continuer seen jang ci université yi ñen ñi continuer seen jang ci université yi di gëna sakku xangam du gëna yaatu ci ay dongay tarbiyé la ba neugani way ci wu ñi ngay jang ci université yi ci daara yoy nak mu doon lu am am solo lo xamni mo fa am mu am ak kurel bu am am solo bo xamanteni dafa ci serigne bi taxaway bu mu am ci daara bëgg gi mu bëgg daara yani bëgg gi bëgg xalé yi jang xam xam bu mu am ñu jog ngir jappalé serigne bi ci liggéey bobu kurel bobu biñ koy sos sama jëw di ñëw ni serigne abdoulaye diagne lu bay bokku na ci ñuko sos walakin tour wi nga xamanteni serigne cheikh mbacke moko jox serigne cheikh mi moko jox mu tuddé ko rabbul rahmani fi khidmati khalilil khalilir rahmani waaw don lo xamanteni ngeerumul yalla la manam kurel bo xamna dañi dañi wut ngeerumal yalla waye ñu koy wuté ci lan liggeyal xaritu suñu borom yani dini def lepp liggeyal yalla la liggeyal khalilu khalilur rahman mom lañu liggeyal kon mu don turu am solo bo xamanteni mu mata baye xel waye don borom yaakaaru mo xamanteni def nan lu am am solo ci fan yi fan su baaja ñi ñew dina ci leral lu am solo walakin li am yitté fofu nga xamne nit ñi war nañ ko baye xel moy nit ñi gis ne serigne bi mi ngi liggéey ci walum daara ñu jog rek taxaw ngir jappalé serigne bi ci lool jog bobu ñu taxaw maam yéene joju dafa reuy xamne do taxaw rek ngir jappalé serigne bi ci daara yi jappalé serigne bi ci daara yi nak wet gu nekk mëness nako ko défé wet gu nekk war mëness nako ko défé mo xam ci yëkëté xalé li fa yobbu la mo xam ci jappalé xalé ya ba nga xamanteni la nga wara jang dinañ ko di jang té nañ ko wara jang lu metti ci ñom ndax man su fekké na ci walum jang ma serigne bi mom moy yoré manam fay ni fay jangalé na fay jangalé serigne bi ko yoré moy yoré dundu ba serigne bi moy yoré fourniture yi mo koy jënd ci bare bare man sama loxo la daan jaar nga xamanteni mom moy jënd fourniture yi lu mat juroom fukki donga ci benn daara je felu mat juroom fukki donga nek fourniture kenn ku nek mo la koy jëndal muy bik kayé matériel yi nga soxla yépp mo la koy jëndal yobbu la di la dundal ba nopi di fay ñi xamna ñoo fay jangale nga xamna leleg ñi mi jël ci ay jangale ka dina takku lool ci kenn ku nek xamna ak jamono ji ni mu mel serigne bi bu yëkëté lool kon jog jappalé ko ci da doon lu amon solo ndax do doon financement bu ndaw maam dafa jëf tawakkul ala allah manam wakkilu ci yalla diko def ndax na da ko def ñu mo doon khitmam walakin khitma bobu dafa yaatu ba nga xamanteni kenn ku nek war na ñu barkelu ca japp ca non ko mané ndax it mom mom xoolu ci kenn ku ñew ak ku ñewut mom bam koy def yaakaaru ci kenn ku dul yalla subhanahu wa ta'ala ak gëm serigne touba ci xamne bu ko tambalé dina ag kon ñun ñogi talal loxo kepp ko xamanteni war na ca mëna japp ak mum ca mëna jappé ñew dugg ci liggéey bobu ndax té mbolo mo xamni mu am solo la mo xamanteni seeni pass pass reyna lool waye seeni yene ak seeni mebet yo xamanteni ñu koy mebet reyna ba tambali nan def ay manam tambali nan def dara ci yene daara yi melni touba malem yobbu nan fa ay garab yo xamne samp nan ko fa du toll ci jinni garab yo xamanteni ay garab bi darkase la do taxaw top toko nak diko top to ño xamanteni ñom lañ ko denk dam di len nemeku mu doon lu am am solo ci lolu bu ko defé ci yeneen daara yi ci bolo bok def na seigne cheikh ndo ñu doon waxtaan sanga ni mu ne amna ci yeneen yene yo xamanteni ñu gëna reuy la ndax fofa garab yi bari bari man na fa ñoré garab bari bari man na fa ñoré ndax su nangu nako ci ko am yitté rek nga xam ni ci mëna am lu kawé sa ndort kon ci lolu mbolom mo xamni li ni laaj doonu len manam da ngay dog carte membre wéru dé nga joxé ñaar témèr lo rek la ni laaj ci képp ko xamanteni liggéey serigne touba ñor na la ci nga bëgg ko ci man ca ñu la cey wo manam dafa doon lu yaatu doon lo xamni da nan wa keur serigne cheikh wala kessé lañ ko sam mais képp ko xamne liggéey serigne touba ñor na la rek mbolam ñi nonu ané bi suñ ko mëna wax moy 12000 lay doon carte membre bi lepp doon 13000 kon ñu ngi leen ci soñu bu baax xagna numéro yi ngi koy wara jaarale yépp suñu nopé rahma dina ko ci duggal ñu xamanteni ku ci bëgg liggéey di nga mëna contacté ci numéro yoyu di nga jot suñu wajur wi Cheikh Ablaye Diagne di son jëriñ dina la ci mëna léral dina di mëna gëndu bari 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 kon wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen bokk ñu di yeen bokk salimi yeen waxe xali rasul dama ne ma taxo imam yi xene wol wax legi lamu wax lepp lu leral lu wer la
non mo ko teppentale ci jangama école ba fonité lu ci nek mam ñoko don ando waxna deug de at mu jotté suñu ñu dana fay mu 700 et quelques minutes ci fay échange rek loolé bi ko xéta bu gis na xamna yi nak yaaru na ñun nak ñu tambalé won ci dañu bëggoon ñun ñi suñu do nek ci daara ja kenn ku ci nek wu dara daf ko su xol ni ni ko duggal ci daara ja ci lañ di gal ko suñu ci bopam ñu gal suñu suñu dédét bu ñu ko yamalé ko nek ci doom jek ci daara kon day xat képp ko xal lu baax ñor na la ak ko ma nek bu aduna té du julit dañ ko tal loxo lepp lu man ni loxo bam ko waxé ñu xal na ko nañ do ay carte membre ñu do ay carte membre kam ba carte membre bo bo ñu ñu fal bureau def ko man mé président def señ ci le vice président def Youssou Ndiaye comme finance def señ ngay commercial account def def ñu secrétaire secrétaire top ci yi ay man Ndiaye def señ ñu xuma commercial terjolé top sa ganjay la jida top sa yu terjolé ko ci terjolé non la démé bañ ko défé nak ñu dañu bëgg nak képp ko xané bëgg nga ci duggu ci liggéey bobu ñu talal loxoto señ bi né bu bulé ko yéme ci ñu ci doom ci daal dañ ñu def képp ko xal yalla dogal na sa lu bax ñornal ak ko ma neex ci adduya ñu takal ci talal lox bañ ko défé nak ñi def carte membre yi dañ ko 1000 francs dafa ko casé da ko rougi amna case ak rougi ñu ne kon nak lañuy def carte membre 1000 francs lañ ko jaayé 1000 francs boko defé at bu wéer wu nga joxe 1000 francs fekk man nga global wéer muy 12000 boko bay carte membre muy 13000 non lañ ko def ak lu waye man nak ko xamné dama nga upplo so nga def wax deug yalla boba la nit ñang ñi ngi ñew nak wax deug yalla nit ñang sambalé ñew di tag carte membre yi ñi ngi ñew di tag filosofi kon dal tal nañ loxo ñep ko xal lu bax ñaan dal ak ko ma ne yu wax aduna dal tal nañ loxo ci liggéey suñu tool yi nga xamne mom la ko mëna ñor ci ko assalamu alaykum.